bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit yi ñu seetaan yëpp ak ñuy déglu ñu ngi leen nuyu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen nuyu yéen mbokki taalibe yi nga xam te ni yéene ci àdduna bi yëpp di wax ni dañoo amaloon am jotaay tey jii jotaay boo xam te ni ñu ciy dalal suñu kilifa di borom xam-xam bu mag di Sëriñ Aafiya Ñang ku ne xam ko xani ay taarif yaakaar naa doy na sëkk ñuy xamle mooy kan di borom xam-xam bu mag ci yoon wi itteel ko ci wàllu xam-xam ak tasaare ko ak diine ak jëfe jotaay bi dañuy ànd ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu kilifa jotaay bi di doom ci Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu taala anhu nekk imam fii ci kër Sëriñ Tuubaa bi ak Sëriñ Mourtada Mbàkke moom Sëriñ Mamour Dendey moom tamit nekk suñu gan jóge ba Sénégal fu seeni am na ñu ci liggéey bi ak Sëriñ Omar Niass ak Sëriñ Modou Ndiaye ak mbokk mi wax yéen di Xaadim Bousso nekk imam tamit fii ci kër Sëriñ Tuubaa bi di fas yéene woon jàngat point yooyu nga xam te ne nii waajo ñuy wax Cheikh Sakho lu ma wax Cheikh sax waaye Cheikh Sakho laay wax subuhaat yooyu mu indi jàppe koy argument ngir dal ci kaw Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu njabootam nga fas yéene woon dalal ci sëriñ bi mu jàngat ko wax ci point yi tamit point bu nekk moom li nga xam te ne noonu la amee ak li nga xam ne noonu la dëgg gi leere Sëriñ Aafiya Ñang fas yéene ko leeralante ak ñun su ko xëy ñu jébal ko kàddu gi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ni ko sëriñ Xaadim waxee dafa am ay kàddu yu jib yu bàyyi ko ci waa joo xam ne dafa mi ngi tudd Cheikh Sakho mu def aw waxtaan woo xam ne daf ko jëmale ci njàngalem sëriñ bi ak yoonam muy wax joo xam ne buñ ko settantalee te déglu ko bu baax wax la joo xam ne junni garaawe ak junni rëye ma seesu la dégg ku ko wax ci taarixu yoonu murit ndax dem ba wax ne yoonu murit amut ñi tudde yoonu murit amul njabootu sëriñ bi ñi nga xam ne ñëpp ñoo ko wuutu ginnaawam ba nëga ni mu jàpp ne lépp ak neen la lépp ay tappale la lépp ay caaxaan la loolu lu rëyee noonu ma seesuta dégg ku ko wax ndax koo xam ne mel ni ku bëgg a effacer daal taarix ku bëgg far taarixub lislaam dunduk sëriñ bi liggéeyu sëriñ bi la ko tàmbalee ca keroog bi mu ñibbisee Touba ci 1927 ba ci ba fii nuy koy waxee li fi dund lépp ci aw yiw liggéey bi fi am bépp ci lislaam ci turu sëriñ bi aku yoonam aku njabootam lépp mu màbb ko jàpp ne lépp ak neen la lépp ay caaxaan la dara jotewu ci sëriñ bi dara jàpp na ne wax jooju junni rëye mustam léegi nag am na ñoo xam ne ñoom def nañ ca la nga xam ne moom lañ gis ne moo ca war mooy weddiloon nañ ko lam waxoon ba nee na weddi na ko ci ndigalul yàlla nee na weddi na ko ci ndigalul yàlla waaye nag moom li mu wax ay xalaat la yoo xam ne gëm na ko ñàkkul xalaat yooyu itam dugal na ko ci ay xel mën naa am it am na ñeneen ñu bokkal xalaat yooyu donte waxuñu ni nga xam ne noonu la waxe ndax li mu bëgg a def moom mooy dàq tariqa ci lislaam wane tariqa moom ci lislaam bidaa la du lu wér ku ko sos nga lu wérul te ku ca nekkit nekkoo ci lu wér te ñi ñuy askan tariqa yi itam ñoom jotewuñu ak tariqa yi dara loolu la bëgg a wax te loolu bu saxee mooy ne kon l'islam ci Sénégal jullit yi ci Sénégal ñi ci ëpp kon nekkuñ ci lu leer nekkuñ ci lu ñu xam ndax bu fekkente ne
tarixa moom bokkul ci lislaam te biddaa la te ñi ca nekk ñépp ña ñuy tuddoo jotewu ñoom dara boobu àtte bu wéree dana metti lool ci jullit yi nga xam ñoo nekk Sénégal loolu nag moo tax ñu gis ne wax jooju dafa jar leeral yoo xam ne day tege ci xam-xam tege ci ay tegtal yu wér yoo xam ne du doon xuloo du doon tesante du doon itam dàggasante li mu wax ne Sëriñ Tuubaa mujaddid la te mujaddid amul sañ-sañu sos tariqa ndax tariqa bidaa la bokkul ci diine loolu du wax ju wér dëgg la Sëriñ Tuubaa mujaddid la waxal na ko boppam ci ay barab yu wuute moom dikk na ci diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu kon kenn wérantewul ne Sëriñ Tuubaa mujaddid la ak tajdiidam lu leer naññ la loo xam ne taarix seede na ko waaye wax ji mu wax ne nag mujaddid bu ne bu ñëwee ba jamonoom ba dem rek foofu la ab liggéeyam yam du fi bàyyi aw yoon wu ñuy topp mbooloo di ca askanu di ko tuddoo wax jooju nekkul lu wér ndax yeesal diine mooy leeralaat ko mooy jàngalewaat ko mooy jubbanti li nga xam ne moo dëng ci dundiinu nit ñi nga xam ne ñoo jamonoonte ki yeesal diine ji moo xam la dëng ci seeni pas-pas la ne moo xam ci nañuy jëfe diine ji la nekk ustaz fuul na de mémo bi bismillah kii yeesal diine ji day jubbanti day jàngalewaat diine di ko leeralaat di ca tegaat nit ñi di leen ca yaraat moo xam la muy jubbanti ci seeni pas-pas la rëqe wala ci seeni pratique mooy ni ñuy jëfe diine ji wala nañ ko déggee wala nañ ko dundee ci mu feeñ ca seeni jikko lu mu ci mën doon rek mujaddid bi day jubbanti loola jubbanti googu mu koy jubbanti nag da koy teg ci aw yoon dafay am manhaj day rëdd aw yoon day rëddaat yoonu lislaam jàngalewaat ko te indil ko ay firnde yu wér yoo xam ne mbooloo mi dañ cey mën a tënku di ca mën a jaar mu du yoon wu leer nañ ñi nga xam ne day xalaat yoon wi kon tajdiid kon mooy fekk yoon wu raaf nga xalaat ko ba mu leer kon aw yoon kay boo ko xalaatee ba mu leer dañ mbooloo di cee jaar kon bàyyi nga fi aw yoon kon mujaddid du bàyyi aw yoon wu ñuy topp loolu kon dafa safaanu baatu yeesal ci bopp kon nit nekk mujaddid nekk du dàqonteeg mu mën a sos ab tariqa suufiya foofu li ñu koy xamal mooy tariqa li muy firi mooy xam nañ tariqa mi ngi sukkandiku ci tasawuf mooy xam-xam bi jàngal nit ki yoon wi muy jaar ba mën a am lihsaan xam nañ ne diine lislaam bi ñetti xaaj la gëm yàlla muy liimaan ak di jëf ndigal yàlla yi di bàyyi ay tereem ci say cër ñi ngay jaxasoo di ko mën a seede muy lislaam ak sellal rafetal sa pas-pas ak rafetal sa ngëm say jëf ak sellal sa xol ak say jikko ba mu mel na ko yàlla bëgg muy lihsaan xam xaaj bu njëkk bi muy liimaan xam-xam bi koy jàngale mooy tawxiid xaaju ñaareel bi muy lislaam xam-xam bi koy jàngale mooy fiq xaaju ñetteel bi mënta ñàkk xam-xam bu ko jàngale moom tam
xam-xam boobu ko jàngale nag moo tudd tasawuf tasawuf kon mooy xam-xam bu jàngal nit nu muy def